daan ko ba pare delloo ko njukkal maa la ko wax Balla Gaye ay waay waay Balla Gaye waay mbokk yi am nañu mbégte ak contentement bu mag mbokk yi teew fii ci biir Paris moom waral nag mooy dañoo fekk si un grand champion muy Balla Gaye numéro 2 mbokk yi nag bis bii bis bu mag muy bisu le 20 juillet moo tax mbokk yi dañuy félicité Albourakh Events d'abord ndax bis am fin ci histoire lamb ñu koy dégg Albourakh Events di ngi jaajëfal bu baax a baax mbokk yi nag am na benn bis yu mag xamante ni Albourakh Events moo ci woo léegi nag ñu ngi doon jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2 waaye moom moo war a jàkkaarloo ak Siteu yéen dama gën si taw bi balaa ñuy def dara fekk après ñu dugg ci biir wax. di nuyu supporteru Balla Gaye numéro 2 di nuyu sama am di jàmm yi di sant képp ku may ñaan maa ngi leen nuyu tamit en tant que journaliste toogaay bi yàgg na xat na métti na ngeen toog xaar kon maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm rawatina aussi tamit samay supporters yi nga xamante ne vraiment depuis une heure ba léegi ñu ngi fi maa ngi leen di masawu coono mais maa ngi leen di wax jaajëf aussi tamit parce que man yéen laa am di nuyu aussi tamit suñu kilifa Abdou Aziz maa ngi koy ñaanal jàmm di ko wax jërëjëf di ko wax jaajëf di nuyu Mbaye Diop Talla Mbengue Modou Fall Simon Omar di nuyu ñëpp ñu may jàppale di nuyu Massata Djibrilo rawatina école de lutte Balla Gaye bi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi ànd di liggéey di gërëm aussi tamit samay coach ko ci mel ni Père Moussa Fall ak ñaan ko jot na fi jóge ba France ñëw fi ak ay famille di nuyu Thioye Cheikh di nuyu Kirigay Sato di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo may jàppale ku ci mel ni tey Lamine Faye ak Baye Samb ñu may taxaw bu baax suñu cadre ak Sakes Mame Laye Barmana Youssou Madji Ndigal ñëpp mën a mel ndax naa jug daal maa ngi leen di bëgg bu baax di nuyu waa suma vraiment aussi tamit di nuyu ñu ma ñaan baax a baax a baax jërë ngeen jëf di nuyu jërëjëf lamb la maa ngi leen nuyu en tant que doomu Guédiawaye yow yaay gën a la gars yi jaajëf léegi nag fi ci question yi tey dañu gis xale bi ngay bëreel muy Siteu dañu gis Siteu bu non gis Siteu bu allemand dañu gis Siteu mentalement Balla dañu gis Siteu bu dugg ci biir VIP ba léegi amul kenn ko ci daan wul bit gàng ndax ngeen réussir ko daan ko wul bit gàng ñu jox ko mën loolu pare wul bit gàng est-ce que loolu
jërë ngeen jëf Mame Balla sa question bi naa ci sawar a tontu mais li nga gis si man actuellement gisagoo ko si Siteu mënagoo si Siteu daw naa nga gis tuus naa nga gis xool nga ni ma def kon mënagoo si Siteu ci làmbam rek mën a si à l'heure actuellement nii may wax ak yow maa ëpp tal mënagoo si gisoo kay mën naa ko si soo waree teg man en kay li may wax gisoo ko ni ma la gisee noonu laa gisee non gisoo ko bàyyi gis mën naa ko suuse génneel moo gisee gisoo ko mën naa ko suuse maa ëpp doole baaw yaa ëpp doole est-ce que bésu la fay xaar Balla Gaye ba woon arbitre génn sa diggante ak sa adversaire nga tëb suuf lépp fu si la nekk nga fekk ko lamb aajowul dugg suuf aajowul leer li am solo mooy ba de sifflé lépp lu sama doole am naa ko def ki dégg yàlla dëgg yow Pikine ko dëkk loolu on est ensemble nu mu faree Guédiawaye noonu nga faree Pikine ñun du dee ngaan voilà mais yow Siteu da nga ne physiquement yaa mën yaa ëpp doole dafa am façon Siteu di bëri est-ce que arrangé na Balla Gaye moom la rek préparé nañ lépp lu ci war bu boobaa pendant ay mois ñu ko bàyyi suñu jamono bàyyi suñu engagement bàyyi ñëpp ñi nga xamante ne ñu si bopp dem toog loolu di liggéey nañu lépp ci bépp stratégie boo xamante ne lu combat bi naa jëkk dinañ ko def incha allah. mais démb dama gis ne Siteu bu ne ñeneen lañu gis Siteu boo xamante ni fa Balla Gaye tolloo ca mu ñu bëri ay magam di xas-xasoo ak ñoom Siteu boobu la ñu gis démb mooy Siteu boo xamante ni dafa ñeme Balla Gaye numéro 2 lu Balla Gaye wax ci Siteu dafay suuf amul fenn fu mu wanee ni dafa ragal Balla Gaye. waaw loolu affaire jàmbaar lu am solo mooy làmb moom amul affaire jàmbaar man li ma wane tey am na yëpp mën a cee teg seen bopp li ma def aussi tamit am na yëpp mën a cee teg seen bopp ku dee portant rek maa ngi ñaan yàlla mu yàlla may ndam te incha allah dinaa ko am. li ma lay laaj lenn la rek mooy maanaam